président de la république monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem na foofee ca diwaanu Touba ngir nemmiku li nga xamante ne moo di dëkk ba waaye nag nemmiku ki nga xamante ne moo di xalifa général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké Bachir gannaaw nag bu mu yeggee mu mel ne délégation bu rëy nag dalal nañu ko tey jile foofee nga xamante moo di ca diwaanu Touba jiital ca porte parole xalifa général des mourides di ki nga xamante ne moo di Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadr waaye nag ki nga xamante ne moo di Serigne Cheikh Ndigal Fall Serigne Dame Soda mi nga xamante ne moo nekk porte-parole bu xalifa général des Baye Fall ñoom ñëpp nag déggoo na ko nañ ci li nga xamante ne moo di bile délégation ki nga xamante ne moo nekk maire bu Touba di Abdou Lahad Ka moom it nekkoon na ci ñi nga xam ne ñoo ko dalal moom mi nag ginnaaw bi mu yegsee ci kër kilifa gi mu mel ni nag yëkkati na fa ay kàddu yi njaal jëmee ko ci ñi nga xamante ne ñoo di kilifa yi fi bàyyi ko woon nekki fan yi nga xamante ne moom la ñu génn kenn ci ñoom di Serigne Moustapha Salihu Mbacké ak ki nga xamante ne moo di Serigne Amdi Modou Mbend Fall mi fi nekkoon xalifa général des Baye Fall bi ginnaaw nag bi mu yëkkatee am njaalam ba pare nag wax na ay kaddu jëmee ko ci diggante nag bi nga xamante ne mooy relation bi nga xamante ne daal am na ko ci diggante kilifa yi nga xamante ne ñoo du féetee foofee ca diwaanu Touba Mbacké waaye nag xam leen tamit ne liggéey bi nga xamante ne Serigne Mountakha Mbacké sumb na ko dinañu ko ci jàppale en tant que doom en tant que talibé waaye nag en tant que ki doon président de la République loolee la xamle moom mi nga xamante ne nag moo di président bi wax na tamit li nga xamante ne nag moo di bëgg-bëggam fi nga xamante ne moo di ci Touba googale di xam ne daal ne moom mi nga xamante ne moo di président bi li mu bëgg moo di nekk nag li nga xamante ne moo di président bu ëpp lu mu liggéey fi nga xam moo di ca diwaanu Touba jëlee ko ci jamono yi mu nekk ni yóbbu ko nag ci jamono yi nga xamante ne moom la ñu bëgg loolu nag mooy mbébétam bi nga xamante ne moom la jàpp ne daal bu ko defee dana doon di ko gënal foofee ca diwaanu Touba waaye nag li nga xamante ne wax na ko moom mi nga xamante ne moo di président de la République daal moo di kon Touba li nga xamante ne jox nañu ko nag muy bopp bi nga xamante ne jox nañ ko waa Pastef ñene daal kon ñoom duñu ko sàggani mukk ndax daal gis nañu ne élection yi ñu génn yëpp kon daal ñii di waa Touba dañu cee jàpp bu baax a baax te nag ñoom ñi le am nañu njukkal ñi nga xamante ne ñii di waa diwaanu Touba te nag gis na ne lépp rek kon dinañu ko def nu mu gën a ñoŋee gën a rafet te gën a baax nag jàpp ne daal lépp kon dana sotti kon niki kon jamono yi nga xamante ne moom la ñu dëgmal moom président bi nag ginnaaw bi nga xam ne moom la yegg see nag kii di Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadr moom moo ko dalal mu mel ne kon jotee naa ko nuyoo ak Serigne bi waaye nag kàddu yooyu le ci kanam mu Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadr kon la ko yëkkatee ak ñi nga xamante ne ñoo ko dalaloon ci délégation bu rëy boobule moom nag wax na ne sax bu fa jógee dana dem fi nga xamante ne moo di ca Kër Daam bu fa jógee nag daal di dem fa nga xamante ne moo di ca Daarul Moxti ngir nag jaale ki nga xamante ne nag moo fa nekkoon xalif général bu Daarul Moxti te bàyyi ko fi woon ni ki jamono yi nu génn loole kon daal xam ne moom mi nga xamante ne moo di président de la République gannaaw bu mu demee foofee ca Touba Mbacké moom mi di président bi loole kon la xamle ak bëgg-bëggam yi nga xamante ne moom la naal foofee ca diwaanu Touba jàngeen jëf yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy topp suñu site bi di Rewmi Média ñu leen ko faral di waxee bu leen fàtte abonné te partager te aimer vidéo yi dina yokk doole pass bi waaye dina tax lépp loo xamante ne am na ci réew mi ak bitim réew ngeen mën cee jot